Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokkentoon yu Setsima TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar tey nag ñu ñëwaat ci seen beneen émission kéemtaan ñëwaat seeti Serigne Modou Faye Serigne Modou Faye Baye Fall mi nga xamante ne bi min nañu ko ci faj aajo alors seen jàngoro yi nga xamante ne bi moo gën a fës mu ci woy di dimbale askan wi résultat am yi muy woy di am moo tax saa su nekk ñu koy dalal ci Setsima TV moom itam sang bi ñu ngi lay nuyu di la siyaar. waaw sëñ Xaadim maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu waa àdduna yëpp di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan ci àdduna bépp yàlla suñu borom def fi jàmm simna fogole séeréer xëpp xorinaa bi ɗum séeréer ino simnang te jokatango njal te layata ay imbesiyene ay ngarato mbaxtana to fa nun na cira ke andoona yee ka njegaayo na jamono ne no ke andoona yee te refa cir ke andoona yee cir cosaan o cira ke andoona yee itam o kiin oxe ka widan mu refna no hôpital ke fu mu refna te wayeerno wayete ga saafara kene waral i sutwaayo pour leeralaayo wiin we pour te ando me ta tegaayo caf den a paax a paax maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal njabootu sëñ Modou Mbenda Fall gépp waaw sëñ Xaadim xasa jërëjëfati Baye Fall bi bu nu ko ràññee moom it nag waxtaane nañu jàngoro yu bëri lu ci mel ni ubbeeku nga xamante ne bi souvent gis nañu sax ni moom itam kàngam la ci ubbi na ay nit ba taay waaye itam aar na ay nit ba taay waaye tey jëlee du ñu fël foofu yëpp sëriñ bi dafa am sa beneen particularité boo xamante ne bi tey yàgg nga ci def ay résultats ñu dellu siwaat ci muy li ngay faj ci wàllu ndoxum siti ci wàllu li nga xamante ne bi mooy tànk yu metti ba ci ndigg waaye dañuy njëkkee d'abord ci ndoxum siti xool li nga xamante ne bi mën na ko def ci doomu aadama ndax nit ñaa ngi koy xeeb lu bëree bëri te souvent mën na sax gàllankoor nit ci lu bëree bëri ci wàllu dundam. waa sëñ Xaadim waa siti dafa bëri ci jamono ji nekk itam feebar boo xam ne feebar bu wér la nekk feebar bu fi yàgg waaye siti am na ñi nga xam ne dañuy dem ba jàpp ne mënut a wér waaye feebar bu mënut a wér amul da ngay wax ne jotaguma garabam xam nga siti ni muy manifesté woo ci doomu aadama dafa bëri siti day tàng yaramu nit ki di xub yaramu nit ki di def liquide boo xamante ni nit ki bu ko wokkee bu xesenee rek bu tojee liquide mën naa génn siti mën naa téye ginnaawu nit ki di ko tàng ba nga xam ne boo tëddoon jaaxaan ci kaw lal da ngay yëg ne yow fi nga tëddoon dafa tàng jër siti day metti bopp nit siti day metti ay tànk yaa ngi dégg siti day metti ay bëñ siti dina jàpp nit ki di ko ŋacc siti dina jàpp nit ki di lëndëmal sa bët yi wala mu koy xesen wala bët yi di ñuul wala bët yi di kafe wala nga dem ba sa bët yi gis bi dootul leer siti day def loolu siti dina yàq mànniwu góor siti dina jàpp biiru nit ki di ko tàngal siti dina def nit ki émérite siti dina def nit néew kàttan siti dina def nit ki sa diggante tànk yi maanaam sa lupp yi di xub di tooy wala di xesen nga mel ne ku mbooyaan siti dina xar tànk yi wala muy xar sa wey yi wala muy nagamloo ay tànk wala mu mel ne ay sànqale ñooy dox ci sa yaram bi wala nit ki di tayel foo toll sa yaram bi di diis siti day def loolu wala mu lay téye sa xel mi di ko jaxase maanaam loo teg fàtte ko maanaam di fàtteloo nit ki siti dina dem ba jàpp nit ki sa xel mi di teey foo toll wala ngay miir wala sa bopp bi maanaam da ngay gis sax nit ñooñu nga gis ñuy faral di daanu ñu naan épilexe léeg-léeg siti da koy def ndax liquide bi muy def ci sa bopp bi liquide boobu ni muy tàngee ni muy tàngalee sa yaram bi liquide bu yéegee ci sa kàngu bopp bi mooy waral ba nga egg ci di crise ak yooyu léeg-léeg gis nit ku naan day daanu ay rab sax wala day crise wala daa yor mbérfédine fekk ndoxu siti la yor yooyu yëpp siti da koy def da ngay gis jigéen ñi nga xamante nii bu ñuy sëy ak seen borom kër du ñu yëg bànneex wala bu ñuy gis régal day metti wala bu ñuy gis régal ni ñu ko war a gisee duñ ko gisee régal bi day avancé maanaam dem ba temps bi ñu ko waroon a gis duñ ko gis wala ñu toog ay 6 mois wala ay 1 mois romb ko duñ gis régal bi day baare wu fekk siti bi moo koy def wala buy ñëw day jékki-jékki def benn lumbu deret bu gisee ba ci yàgg mu arrêté siti day faral di def noonu. kon ñi nga xam ne dañuy am règle douloureuse ñu naan saa bu ñuy gis mbaax day metti ñu leen di wax naa leen bu ngeen sëyee dina dañ loolu siti mën na ko def. siti da koy def wala booy sëy ak sa borom kër doo yëg bànneex wala muy infecté ci sa kanam gi di xesen wala di saf yooyu yëpp siti da koy faral di def wala jigéen bi nga xam ni saa yu ëmbee rek ba ëmb bi jàpp rek ëmb bi jekki-jekki tuuru loolu ndoxu siti da koy def parce que li waral muy def loolu nag ni muy tàngalee sa biir bi mànniw bi bu eggee fi muy placé wu siti bi da koy lakkaat day génn da ngay gis ñoo xam ne bu ñu sëyee seen borom kër ba pare mànniw bi day génnaat ndoxu siti day faral di def noonu maanaam siti lu muy def ci nit ki dafa bëri am na góor ñoo xam ne siti day ray seen wallax njaan yi ba duñ mën a am doom wala bu ñuy sëy du ñu génne mànniwu wala mànniwu bu génnee day oyof kon kay siti mën naa indi tële waaw parce que da ngay dem ba dootu maanaam da ngay dem ba sa siddiit yi lay ray parce que feebaru deret la yaa ngi dégg feebaru deret la léegi boo xoolee ne nit ki
mën naa am siti te du génn fenn ci yaram bi mais foog mu am benn signe bu mu def ci yoo xam ne dina am lu mu la yàqal parce que ni muy defee noonu mën na dem ba di bul sa tànk yi wala sa tànk yi di nagam wala sa diggante tànk yi di xar ndoxu siti day faral di def loolu maanaam bëri na lu muy def loo xamante nii maanaam tawat yu bëri yoo gis ci doomu aadama rek ñaare lu ci ëpp siti moo koy waral. waaw kay est-ce que siti dafay indi ñàkk am doom. mooy li ma la wax léegi jigéen bu fekkee dafa yor ndoxu siti carrément biir bi day tàng. biir bi tàng googu muy tàng mooy waral boo sëyeeg sa borom kër bu màndiw bu eggee foofu da koy lakk day génnaat wala mu fat sa butitu njurukaay yi yooyu yëpp da koy def wala mu def la émérite boo xamante ne nii day nekk sa biir bi maanaam muy jël air di ballonné biir bi di yuuxu wala sa biir bi di metti foo toll yooyu yëpp siti da koy manifester ci nit ki. alors bu ñu waxee traitement sëñ Modou Faye ci wàllu siti wàllu hémorroïde ak li nga xamante ne bi itam mooy xeetu jàngoro boobu nga xamante ne bi mooy tànk yu metti wala ndigg traitement bi sëriñ Modou Faye di def dafay nekk traitement bu yàgg wala daf koy def ci benn durée boo xamante ne parce que nit ñi léegi amatuñu souvent jot boo xamante ne bi saa su nekk dañuy mën di ñëw di jël ci garab di demaat est-ce que traitement bi aussi dafay nekk traitement bu gaaw par rapport ak siti bi. man ba may faj ba léegi. léegi mu mot fukki at wala mu ëpp ko chaque jour dama koy wax léeg-léeg sax nit woo ma ne ma bul waxati loolu wala sëriñ woo ma ne ma bul waxati loolu loolu amul man li ma gëm laay wax. li ma xam laay wax. yaa ngi dégg Sénégal fii yaatuwut. tey boo commencé woon fi ngeen jóge yéen di laajte balaa nga egsi fii di nga gis ku ma xam dina la wax kooku xam na dara wala xamul dara xam nga sëriñ moom bu xasee génn rek ba ñëpp xam ko jërul maanaam jërul ragal jërul nëbb soo bëggee xam ci moom dara demal ba ci koñ bi mu dëkk wala nga wër nit ñi soo gisee di nga gis yaa ngi dégg di nga gis ku ko xam wala nga dégg ci moom dara xam na dara wala xamul dara sëriñ dañ koy laajte ba xam na wala xamul nga doog a dugg ci moom wala nga gëstu ay mbiram ba xam li muy def mën na ko wala munu ko nga doog a dugg ci moom yaa ngi dégg dëgg la loolu nit koo dem mu lay jafeel boppam wala mu lay won yenn yi moytu ko yaa ngi dégg boo xamee dara jàkkaarloo ak nit ki wax ko li nga koy wax mu leer naa ñi yaa ngi dégg maanaam garabu sunguf ak reen moom la ñuy fajee ak xob moom laay fajee ku ma ci jox nga ñëw maanaam ma xool sa feebar ba ne la feebar bi feebar sàngam la wala nga wax ma ne ma feebar bi moo ma dal ba ma laaj la nu mu lay def ba pare moo xam muy metti moo xam benn effet bu muy def ci yow dama naan la nangami fan boo jëlee garab bi day wér bu wérut boo ma woowee boo ñëwaatee ma jox la sa xaalis xam ne mënu ma laa faj parce que dafa am loo xam ne boo ko joxee nit ki bu ko naanee bu wérut rek xamal ne yow yoroo garabam comme affaire garab ngeen séqoon amul tàndatu quoi. déedéet du tàndat non waroo koo tàndatu garab balaa nga koo jox kenn wala nga ciy faj da nga cee war a faj 40 personnes ba mu wóor na le 40 personnes yi ese guñu nga doog a xam ne li nga yor baax na mais jox nit ki rek loo xamante ni da nga koy jox rek bu naanee baax na bu wéree baax na bu wérut baax na loolu ay caaxaan la. amul ay yàlla baax na ak yàlla nii na. yàlla baax na taxul nit ki bàyyi ay yitteem ñëw ci yow. dafa ñëw ci yow pour yow yaa ne da ngaa mën a faj nga encaissé ko wax ak moom ba pare wax ju leer naññi yaa ngi dégg mu yëkkati alalam jox la ko kooku li ngeen waxante da nga ko war a def. donc résultat par force lay doon macha allah. da nga ko war a def bu ñu waxee siti dafa bëri ay xeet. sëriñ yu bëri yoo daan dégg ñu naan damay faj siti ñu ci bëri déggatoo leen ñu wax ko. parce que mënuñu ko. dañoo dégg ne lii baax na ci ndoxu siti rek ñu dem jël ko di ko jox nit ñi ñu koy kii mais teguñ ko ci xam-xam léegi nag siti maanaam fajal ko nit ki mu wér moo ëpp 1000 chance fajal ko yeneen feebar sax mu wér ci moom te siti dafa bëri ay xeet gis nga nii ma la wax nii ne la siti da koy def yëpp xeet yooyu muy def yooyu yëpp xeet bu ci ne dafa am garabu boppam léegi nag boo yoree benn garab képp bëgg na yow siti ngay faj rek te siti nekk benn feebar boo xam ne nu ko neex mën na koo dundee ci nit ki léegi nga yor benn garab jox ko nit ki bu ko naanee fekk tànk yi da doon xar te garab boobu warul faj tànk yu xar est-ce que dina wér bu fekkee yaram bi day tàng te garab boobu ndoxu siti lay faj mais du faj yaram buy tàng est-ce que dina wér xam nga du wér léegi da ngay xam na xeet yooyu benn bu ci nekk garab bi koy faj nu mu tudd ak garab bi koy faj ban garab la nga composé garab yooyu boo ko jox am résultat garabu ndoxu siti warul yàgg soo ko naanee ñetti fan war ngaa xam ba xam lii bu fekkee sa yaram day tàng boo ko naanee ci guddi gi sa yaram guddi lay tàng boo naanee garab gi boo reeree ba pare guddi gi da ngaa war a nelaw sa yaram warul tàng su fekkee continuer di tàng rek jàppal ne garab bi nga jël jigu la baaxul ci yow kon bul continuer su fekkee sa tànk yi day tooy wala boo wokkee muy def liquide soo naanee garab loolu dafa war a fermé wu dafa war a wow su fekkee wowul bàyyil garab boobu garab yi di sax ci kaw suuf muy xob amu ci lenn loo xam ne ay semaine lay am wala déet loolu amul ku la ko waxul dëgg ak ku man di doon garab boo gis mu nekk garab su ngu fa reen ñu wutee ko ni ñu ko war a wuti jooni lay nekk jooni lay nekk soo gisee sëriñ yi nga daan dégg ñu naan ay neex yàlla moom naqar yàlla moom maanaam xam nga fan lañ ko teg ci garab gi lañ ko teg d'accord ci garab gi lañ ko teg
moo tax ñuy waxee noonu. ndeysaan. waaye ñun ay jullit lañ am na loo xam ne duñ ko wax. garab gi càkkateefu yàlla la dañ koo gëstu ba mu nekk xam-xam bu wér bu ñu ko defee nii lay demee. dëgg noonu lay demee parce que micro bi boo koy jënd da nga xam ne baax na moo tax nga koy jënd. d'accord alors bu ñu waxee itam ci jigéen ñi nga xamante ne bi wala sax ay góor dañoo am métitu bopp daf leen di xaw di sonal tout le temps métitu bopp boobu sëñ Modou mën nañu xam lan moo koy waral wala traitement bi itam ndax nan lay demee. waaw métitu bopp dafa bëri ay façon nit dinañ ko liggéey boppam di metti nit dina yore rab boppam di metti yaa ngi dégg. nit dinañ ko sëf boppam di metti nit saytaane dina ko dugg boppam di metti yaa ngi dégg nit dina yore émérite boppam di metti nit dina yor ndoxu siti boppam di metti yooyu yëpp day am mais bopp bu mu ci manti doon. maanaam bu fekkente ne boo naanee ay garab man lu may wax day leer xam nga garab yi ñuy jaay ci pharmacien yi séerut. soo demee jënd ko naan ko. paracétamol waaw bopp bi séddul demal wuti kuy faj ci baatin mu faj la. parce que garab yooyu boo ko naanee bu fekkee bopp bi naturel la. day bàyyi su fekkee naan nga ko bàyyiwul nag demal wuti ku mën a faj ci wàllu fajum olof mu faj la yaa ngi dégg. léegi nag bu dee bopp bi nga xam ne dañoo liggéey boromam bopp bi fu mu toll bopp bi day diis digg bopp bi day diis du am jàmm bu dee ki nga xam ne ngelaw moo ko dugg ngelawu saytaan. alors mi noonu Serigne Modou mais aussi su ma waxee Serigne mooy yow laa jàkkaar loolu wàllu traitement bopp bi metti bi déjà yow nit ki il faut mu ñëw ba nga xam lan moo ko dal mais soo ginnaaw boo xamee lan moo ko dal ci wàllu bopp bi metti sa traitement bi ñaata fan lay durer. waaw xam nga mooy li ma la wax maanaam bopp bi bu la nit ki tuddalee ne dama woo la wala mu wax la ne sama bopp day metti maanaam yow sëriñ bi faaw nga xam boppam boobu lan moo koy metti faaw mu tuddal la maanaam ñun dépassé nañ foo xam ne nii feebar bu ñu nit wax bu mu mën di doon bu ñu ko mënee faj boo ko xasee toqal suñ noppi rek ñun xam nañ la koy faj wala xam nañ la ko waral noonu la ñu yàlla bindee yaa ngi dégg bu dee bopp buy metti gis nga moo tax jigéen ñi nañuy moytu di musóoroo lu xonq booy musóoroo lu xonq day yomb rab dugg la day romb sa bopp di metti kon koy yëre bu xonq baaxul. jigéen du ma ne baaxul de waaye jigéen ñi daal moom ku ci mën a bàyyi te ma sañ laa digal na nga bàyyi di musóoroolu di ëpp di musóoroolu xonq baaxul ci jigéen ju yor ay njañ ba tey noonu baaxul du jóge ci ay jafe-jafe jigéen ju la ëpp goo gis mu yor ay njañ seetlu ko maanaam lu ci ëpp du jóge bu fekkee amul borom kër sax pour mu am borom kër day xaw a jafe ak ñi tent seen bopp bi waaw man dafa am loo xam ne du signe bu rafet léegi jigéen bi nga xam ne du musóoru yomb na bopp yu metti di ko dal te gis nga jigéen jooju bu ko bopp yu metti dalee pour ñu faj ko du yomb mooy jigéen ji nga xam ne du musóoru toog ci taatu garab gis nga bu picc waddalee xobu garab mu dal sa diggu bopp maanaam bu si sa bopp mettee maanaam nit mënu laa faj ci kaw suuf moo tax jigéen dafa war di muur boppam loolu day faral di metti bopp yaa ngi dégg léegi nag bu dee bopp buy metti bañ xool ba xam ne lii sëriñ moo ko war a faj ñun ñoo ko war a faj maanaam bu ñu la defalee li ñu lay defal ci jour bi maanaam di nga yëg ne lii dina la faj te bu dee da ngaa toog ak ñun dañ koy bu fekkee day metti ba egg ci crise nga toog ak ñun fi nga toog dañ koy mocc ba mu sedd guy nga jóg dem sa yoon bopp buy metti moom noonu lay demee waaye dañuy xam bopp bi lan moo koy metti rab moo koy metti wala liggéey moo koy metti wala sëf moo koy metti ci côté yëpp nag day dal góor di dal jigéen waaye képp ku man di doon bu dee sëriñ moo koy faj nga wër sëriñ yëpp yi nekk Sénégal yëpp te wéroo boo ñëwee ci man ci benn jour ma faj la nga wér ci benn jour ci kàttanu yàlla ay ci mi ngi noonu Serigne Modou mais aussi am na ñoo xamante ne bi seen ndigg dafay metti ba daanaka mënatuñu dara jóg sax daf leen di jafe donc ñooñu aussi waaw par rapport ak ndigg luy metti traitement bi ndigg itam liñ la wax fii rek lañ lay wax ndigg lu ñuy mocc la maanaam dafa am feebar yoo xam ne bu fekkee du feebaru hôpital maanaam cosaan moo ci gën a gaaw maanaam fajum cosaan moo ci gën a gaaw bu dee ku ko man li maanaam comme li ma lay wax sa jour bu fekkee li nga xam ne cosaan moo koy def maanaam amul ma dem di ñëw ndax da nga daan nekk dëkk ba tey sa bopp di metti wala sa ndigg di metti wala sa tànk di metti yow yaa fi sës pour sàmmi wala yow yaa fi sës pour dem tool ya wala yaa fi sës pour dem rooti teen ba maanaam da ngay gis mag ñi dañuy dugg dem ñëw am lu ñu la defal nga jóg dem sa yoon te loolu lu wér la kenn du ko dindi. mais da ngay maase da ngay massage la wala doo maase la. amul looy maase kay moom sëñ bi loolu maanaam dama ne la dafa am loo xam ne lu ñuy teg bët la am lu ñu dul teg bët. tey ki nga xam ne dafa yor ay beeke ñëw tànkam di metti mu dugg si fii su toogee fii dama koy mocc ba ne ko jugal mu jóg ma ne ko doxal day dox ba ci àngal bee li ma lay wax nii waa koñ bi xam nañ ci dara ku ñëw fii yor ay beeke balaa ngaa génnaat doo yóbbaale beeke yi dama lay mocc bu dee tànk yu mett la ma xool ko ba xam ne maa ko war a faj dama lay mocc ne la jugal dem doxantu ba ci àngal ba la nga ñëwaat boo doxantoo ñëwaat ma moccaat la nga doxantu demaat ñëw day bàyyi parce que li koy metti loolu du lu naturel loolu la ñuy dindi ci yow moo xam muy ngelaw moo xam muy liggéey moo xam muy rab moo xam muy siti
yaa ngi dégg bu mu ci man di doon dañuy xool ba xam ne bii lii lañ ko war a fajee ñu fajee ko loolu. mais am na ñoo xam ne seen ndigg yi coono koy métti de maanaam xaw a yàgg lool ci coono ak yooyu noonu wala boobu ba tey itam Serigne Modou même garab gi la. parce que am na ñoo xam ne ci massage rek lañ dëkk dañuy dem ci salon de massage yi di massé tout le temps dañuy massé mais seen ndigg dafay dëkk ci métti. déggoo li ma la wax ki daanoo ci kaw étage. waaw ndigg li di métti wala ki daanoo ci garab. wala ki yëkkati dara. ndigg li di metti xam nga loolu moog li nga wax benn la. waaw kooku bu ñëwee dañ koy mocc ba mu sedd. d'accord xam nga daanu. mooy comme li nga wax léegi liggéey ba sonn. si noonu la demee. d'accord alors loolu la ñu bëggoon a xam Serigne Modou Faye ci wàllu ndigg ak wàllu tànk yu metti nga xamante ne bii moom itam daanaka yàgg na ci di wane ay baatin yu am solo yaakaar naa ni foofu noonu tey jile fa la ñuy terminer waxtaan bi ndax ci wàllu ndigg itam yàgg nga cee def résultat ci wàllu tànk yu metti alors comme nag xam nañu traitement bi ne benn fan mooy li ma la wax léegi rek gis nga sëriñ yi dëkk ci koñ yi wala sëriñ bu loué appartement fenn wala loué fenn. maanaam nit ki li mu xam. fi nga dëkk da nga ko fay wone man fii jàmm gën fi laa nekk léegi ma def fi 10 ans soo fi doon ñëw pour ma wax nit ñi may dégg soo doon ñëw ba tollu fële tablo xaadim wala nga tollu jàmm gën wala fenn laajteel rek kan mooy faj fii ndigg luy metti boo ñëwee ba tablo xaadim laajteel loolu wala nga wax laajte kan mooy faj fii ndoxu siti bul sax laaj sama tur la waxal lool rek ci koñ bi rek nga ne sama ndigg day metti rek nga noppi. xam nga loolu dafa leer. maanaam fi nga dëkk da nga leen di won lu tax maanaam bu nit ñi di jóg di ñëw ci yow ñu xam ne kii am na lu mu man wala am na lu mu xam. man woowuma kenn damay leeral pour dimbale nit ñi yaa ngi dégg. maanaam dimbale nit ñi parce que sonn nañ ci tawat yi da ngay gis nit koo xam ne nii day feebar day dem ba dootul gëm sëriñ. kooku nag moo gën a nekk ci problème. xam nga sëriñ lu am la. parce que buñ la liggéeyee sëriñ moo la liggéey gon koy sëriñ am na. d'accord d'accord bu la dëmm jàppee dëmm am na parce que dëmm moo la jàpp te sëriñ moo koy faj. léegi nag ki am problème mooy ki wër téeméeri sëriñ te gisul résultat léegi danaan sëriñ amul day toog kooku nag moo ëpp problème parce que li nekk ci moom sëriñ moo ko mën a dindi mais dajagul ki ko war a dindi mais problème am day gën a yokk. d'accord loo wër sonn te li nekk ci mënoo koo dindil sa bopp del làmbatu rek ñu lay nax bu yàggee di nga gis ki lay faj. wàllu ubbeeku xaalis moom la nit ñi bëgg de fi mu nekk nii Serigne Modou. garab gi may xaalis daal bëgg naa xaalis. waaw garab gi may xaalis nag parce que itam wax nañ ne ubbeeku mooy indi xaalis te nit ñi dañu ñu ci bëri ci ñoom bu ñu tëjoo daanaka dañuy xalaat rek lu leen ubbi wàllu ubbeeku itam sangat la booy def ci ay diir bu gàtt wala comme ni ngay wax ndax yow say mbir du romb ñetti fan ñaare est-ce que wàllu ubbeeku noonu la mel. maanaam ni ma la ko mën a misaale ubbeekaay bu baax tey boo amoon ngénte. ñu ne une semaine moo des ci ngénte li. maanaam te yoroo dara war ngaa mën a laal loo xam ne bu xew bi ñëwee kenn du la dàqale xew te loolu ubbeeku moo koy joxe maanaam nekkul ne man dama la nit sëriñ bi da lay defaral nga am maanaam xaalis bi di ñëw ci yow wala nga tëju sa néeg xaalis bi di ñëw ci yow. waaye da ngay laal loo xam ne day yombal yow say buntu say mbir day ubbeeku loolu laal day nooy te xaalis da lay yomb xaalis la dafa am lu koy indi. d'accord da ngay dégg nit ñi naan waaye yàlla mooy maye xaalis léegi toogal fii nii nga yore sa kurus rek toog tëju sa néeg di wér rek bañ a génn néeg bi ndax nit dina la gis ba la fay fekk ba lay joxub xaalis da ngay génn wuti ko wala nga sabablu ko wala nga def lu tax nga am ko. léegi nag noonu la demee nag ci xam-xam yi am dafa am xam-xam yoo xam ne spécial pour xaalis moo ko tax a jóg. soo ko sangoowee force da ngay am xaalis ndax da ngay ubbeeku te ku la gis da lay yéene te lépp looy liggéey itam nit ñi dañ koy bëgg day jàppandi ci yow xaalis moo gën a yomba defaral nit ki mu ubbeeku pour am ko. loolu dafa mooy bayre rek kon ndax nit ñi dañ lay bëgg ba yéene la seen xaalis. waaw moo xam nga bayre da nga naan bayre da ngay dégg nit ñi naan bayre boo ko amee da ngay bëri ay problème wala da ngay bëri déedéet bayre képp koo dégg ñu ne am na bayre rek mu ngi ci jàmm. parce que du gis lu ko naqari ci àdduna parce que yow nit ñi mënuñ laa yéene jàmm ndax tey bu la fukki nit bañoon fii di nga gis téeméer nit yoo xam ne dañ la bëgg léegi fukki nit yooyu duñ la ñamee wax lu ñaaw parce que dañ naan kii de boo ko waxee dara kii soppeem la yaa ngi dégg d'accord kon kay bayre baax na da ngay bëri soppe waaw da ngay bëri ay soppe te say noon ñooy gën a tuuti parce que da ngay gis ku la noonoo ba pare sax du la sañ a bañ maanaam du la ko sañ a woon parce que bëgg gum lay bëgg a tax xëy na da ko dul mën a wax rek ndax loolu moo ko àdduna ñoo ànd mais bayre dafa am solo day yombal ay mbir day waral itam nit ki pour ay gàllankooram day yomb pour du am ay gàllankoor bayre loolu moo tax nit ñi di ko wut te lu am la. bayre bi de mën naa law ba sa jëkkër gën laa bëgg.
non góor boo amee bayre sax da ngay gis góor gu naan jigéen damaa jafe wala damaa bëgg nga ñaanal ma sama jabar ji daf maa def nii wala ñaanal ma sama gel bi daf maa def lii. soo amee bayre jarul ngay ñaanlu ci ay affaires yooyu. ndax nit ñi ñoo lay wut si. léegi nag nit ñi buñ la xatalee yow looy doyeeti di topp benn nit di ko. dëgg la topp ci moom. dëgg la yow parce que bu la benn nit bañee am na fukki nit yu la bëgg. dëgg la léegi loolu mooy tax yow ñi la bañ doo leen bàyyi xel moo tax doo xam say noonu. dégg naa dëgg ubbeeku dafa baax léegi liy tëj nit dafa bëri rab day tëj nit. saytaane day tëj nit. nit ki nga xam ne dafa am fu mu jëm faaw mu am yu koy gàllankoor. léegi yooyu lay gàllankoor yow yaay préparer sa bopp. xam li nga bëgg fexe ba gàllankoor yooyu nga xam ne daa war a gàllankoor ki nga xam ne dafa am ci yoon bu mu jaar. nga ñàkku ci gàllankoor yooyu maanaam am kaaraange. aar sa bopp ba benn mbindeef buy dox ci kaw suuf mënu laa tee dem fi nga bëgg a dem. léegi nag bu ko defee nag la ca des nag yow yaa ci des sa xelu bopp lay doon. d'accord fi may tëjee mooy traitement ubbeeku bi donc ci benn fan nga koy sangoo wala dafay am ay jours yu bëri ci ubbeeku bi ak bayre bi. man moom xaalim su ma la nëbbut bu dee koo xam ne yéene naa ko te bëgg naa koo defal. te nëbbu ma la. yor naa ci lu nekk nu ma neex laa koy liggéeyee. d'accord xam nga loolu moo gën a leer nii lay demee ak nee lay demee. bu dee koo xam ne war naa koo liggéeyal. man nag dégg ma wala ñëw ba sama kër taxul ma ñaanal la. est-ce que. woo ma téléphone yi taxul ñu déggoo ndax léeg-léeg sax ma waxante yow kàddu yu ñagas yoo xamante ne nii damay xam ne waruma laa ñaanal. yaa ngi dégg. maanaam téeméeri nit mën nañ maa woo fukki nit laa ciy ñaanal wala juróomi nit. loolu la ma yàlla bindee day fekk yoruma say mbir. d'accord loolu itam foog nit ñi comprendre ko. man fukki nit mën nañ maa gis bëgg ma. woo ma gëm li may wax woo ma ba bañ tënk. su ma la laajoon 10 000 francs sax wala 3500 sax du ma la ñaanal. parce que yoruma say mbir ñaan noonu lay demee li nga yor bu baaxee moom mooy orienté doomu aadama yi war a jël loolu. d'accord. est-ce que xam li ma la wax bu baax. koo yorul ay mbiram doo ko ñaanal doo ko ñaanal. même su la joxoon 500000 su yoroon 500000 jëm si ci yow sax bu ñëwee ba toog ak yow yor 500000 yi sax doo ko ñaanal parce que li nga yor war a koo jariñ du dem ci moom. d'accord te lu baax nga ko nar a jox mais sëriñ bi yorul lu baax nag moom day ramasser rek. day ramasser rek moom mën naa yendoo encaissé ba ngoon jot mu dem noos. ramasseur la waaw. alors foofu la ñuy tëjee waxtaan wi Serigne Modou di la jaajëfal di wax ne loolu looy tàggatoo ak téléspectateur yu Setsima TV. waaw xanaa sant yàlla rek di santaat bu baax sama sëriñ sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda. di ko santaat bu baax di wax ne gis nañ ñaan yi bu baax a baax. gis nañ taxawu bi ñu ngi santaat bu baax a baax daal. di ñaan ci réew mi jàmm. di ñaan ci réew mi jàmm simnata fogole séeréer fop oxe poxurna ɓiiden séeréer in way simnang te jogatango njal te mbaas nu waata nuun xaq mbaasana nuun xaq waaw sëñ Xaadim jërëjëfati Serigne Modou Faye Baye Fall la ñu amoon ci seen émission Kéemtaan donc numéro téléphone yaa ngi noonu di affiché au bas de l'écran moom itam ngeen mën ko fekk ci adresse am bi di Diamaguène Sicap Mbao wala fële ca Touba Mbacké ngir mën a jëflanteeg moom jërëjëf di leen jox dig daje incha allah ci beneen jotaay. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.